Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla duñ defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deko mbokk yi tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany ci seen conférence de presse bi surtout sax Mimi Touré ak Abdourahmane kii tamit Abdourahmane Diouf waaye balaa boobu ñuy tàllalaat suñu borom suñuy loxo ak yëkkati suñu kàddu di ko ñaan sunu réew mi di Sénégal yal nañu ko suñu borom soppil ba at mii di ñëw mu indil nu beneen président bu bees boo xamante ni situation bii réew mi di dund na nañu ko ti yal nañu yàlla tànnal président boo xamante ni dana làmboo yërmande ju bari dana doon mat kilifa ci fànn bu nekk yal na yàlla defit mu doon président bu mën a muñ waaye président bu mën a jaamu ittey nit ñi waaye président boo xamante ni bu am yërmande waaye président bu mën a jéggale ak bu mën a jëllale ak bu mën a nangoo sonn ci ittey nit ñi yal nañu ko yàlla wërsëgalal 2024 lii réew mi dund at yi yàlla buñ ko dundaat yàlla bu ko Sénégal dundaat yàlla bu mu ko jaaraat yàlla na nu wutal président boo xamante ni xale yi di dem ci géej gi di faatu loolu ñu arrêté ko yàlla nañ bokk ci président bi nga xam ne dana fexe ba koom ci géej gi dellu si sàmm bi dellu si sécurité dellu si ak dal dellu si maanaam lii ñuy wax ay kii nu mu tuddati diggante ay tarixaak wala diggante ay diine wala diggante ay xeet ak ay yooyu yàlla na ko fi yàlla jëlee Sénégal nekkaat benn Sénégal boo xam ne dañuy bokk ndey bokk baay li ci des bariwul soxna Mimi Touré nee na li des ci élection yi matul 45 jours rek la ñu soppi Sénégal Mimi nag man dinaa ci wax te duma ci tàyyi di ci wax ndax dafa am lu ma ci sentir ak lu ma ci yëg ak lu ma ci xam li ma ci sentir mooy ku élégance la li ma ci yëg ku am décision la li ma ci yëg li ma ci xam mooy ku mën a combat la te ci teg ko ci ay principe moo tax ma bëgg ñu bàyyi ko xel bu baax ci élection yi di ñëw man jàpp naa jar na sax ñu fexe ba wutal ko oto bu baax a baax a baax donte waa Pastef yi wala ex-Pastef yi ñu ketal ko ba wutal ko oto boo xamante ni maanaam dana mën a def campagne pour benn ruq bu muy bàyyi wala benn région wala département bu muy bàyyi pour taxaw fa lu am xam naa li ma gën a xam ci moom buy wax ñett ñi moom mën nañ koo déglu boroom xam-xam ak jigéen ñi ak ñi nga xam ne xam nañ avenir u Sénégal ëllëg fan la bëgg mu dem ñooñu dinañ ko déglu beneen bi ci des mooy moo ko Mimi jàpp naa ne démb rek seetaan ngeen ko moom Pape Ngagne Ndiaye faram fàcce ku mën a jox nit respect la dégg nañ ko Pape di ko wax ne ko en tant que ku toll ni ministre boo xamante ni premier ministre ngay wax sàcc ak yooyu waaye baat bi yenn saay baat dina am noo xamante ni doo xam nan nga koy abbale ci wolof waaye ku nekk xam na ne moom du nit kuy wax joo xamante ni wax ju débordé la wala muy manqué kenn respect mais mbir mi nii la tudd boole koogi tamit muy jigéen ñu xañ ko àqam yi mu am yépp ñu xañ ko te xañunu ko ci cadre politique gis nga mbir yi Ousmane Sonko da ko wax ba sonn ñu naa waxe xale laak Ousmane Sonko nangam ak nangam mais Ousmane nee na woon bu may xeex nii ak di ñëw du sama àq rek laay xool ëllëg si biir day dal kii journaliste yaa ngi nii tey jot nañ seen wàll ci nag wi tey dañoo xëy rek dal ci seen kaw te pourtant ba ñuy xeex dañoo wax nangam ak nangam lu nekk manque respect bu nekk def nañ ko Ousmane Sonko mujj na sax daanaka ñu bari duñ ko nangoo jël ci kiyam ba mujj yàlla ubbil ko porte boo xamante ni muy internet bi léegi
defatul benn intermédiaire ak benn presse mu ubbi ci internet bi ubbil ko buntu boo xamante ni macha allah ni ko buntu boobu nangulu ko kenn sax ban dara yëngu. gis nga yàlla du tëj buntu tëj fenêtre yàlla ku bari yërmande la ci jaam bi ndax yàlla analyse bu yàlla mooy yàlla day xool ñaar la yàlla di analyser ci nit bu fekkoon am na lu ma jàpp ne mooy analyse fu yàlla xol lay analyser ak yéene moo tax ñaar yooyu saa bu la ci yàlla analyser kenn du fenn ku la mënal dara bay boo nga tëdd nelaw. Ousmane yow moom li lay ñaanal rek foofu daal bay boo nga bindaat ci deuxième solution Sénégal bala ngaa génnaat kaso boobu na nga bind beneen livre boo xam deuxième solution lañ koy tuddee ndax yow moom solution Sénégal ra nga wax. beneen bi ci toppaat mi démb bi ko Pape invité ku nekk gis naa ko ndax doo dem ba politique boo bàyyiwut politique bàyyi la ndax yow mënoo ci am dara ndax yow soxna si jàll ku xonq ku jigéen kii jàll ak kii di jaay cuuji ginaar yi nu mu tuddati ñooñu dem nañ sax ba génn ak yooyu. waaye man li ko Mimi Touré tontu Mimi doo ko wax ne ko li nga bëgg ma wax ko du ma ko te loolu ñaari question bu delsi la ci Pape mu ne ko li nga bëgg ma wax ko bëggoon mu tuutal jigéen ñooñoo wane na nangam déedéet mu ne ko du ma def loolu li nga bëgg ma wax ko. Anta Babacar xam naa ko bi muy élection 2012 man sama ginnaaw la nekkoon bi may campagne di jàppale Macky Sall 2019 bàyyam nee na moom la Anta kii la doon jàppale président Macky Sall kon Anta moom béebu moom ay dossier am classé nañ ko fële béeboo ñu may ko mu jàll ñetti yoon parrainage waaye du xam naa ne moom soxna su xonq si moom su gàtt su xonq si moom xam nga dafa am benn addis bu jigéen ñi di bu nuy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne seen genn wàllu diine na ngeen ko jëlee ci jigéen ju gàtt ju xonq ji ñu jublu ci yaa Aysa am na ñu wax sax ne addis boobu addis bu ràgg la waaye lu mën a am rek soxna si gàtt si soxna si moom góob ma ne dina bari ñu ko topp. beneen bi ci desaat mooy Bougane man barki démb ba Bougane di wax laa leen ne Bougane mii de la dof ba waxoon man moom laa jàpp ci wax ndax Bougane dafa wax ne ñu nangu dogalu yàlla xam ne lii lu war a am la maa ngi sant gëm sa bopp naa nga wax ju triste si joo xamante nii ku ko dégg bi ma ko dégg laa ne sama benn xarit ma ne ko Bougane li nekk ci xel meeg li mu wax bokkul de mu ne ma ma ne ko waaw ma ne ko dafa am benn dof boo xamante nii dafa amoon ku gaañu koo xam ne daan def lu nekk rek maanaam xañ na jubut woon lool waaye nit ñi moom boo dee lu baax lu nekk dana la ko takkal nit ñi tàmbalee wax ay baax am di ko waxal lu nekk dof bi ne bàyyi leen li ci làmmiñ wi te wax li ci xel yi waaw kii xam ngeen li nekkoon ci waaye man Bougane booba laa xamoon ne lii nekkut ci xelam li nekk ci xelam li muy wax ci làmmiñ wi bokkut ak li nekk ci xelam te dégg ngeen ko nee na dina campagne te nee na président Macky Sall baalu ko tibbu tànk baalu ko dem ki gën a wër ci raison yi ak ci fi gën a metti sax ci raison yi mooy Bougane dëgg mooy Bougane li mu def ci social fii ci Sénégal gaw ma ne benn principe benn képp ku ñiy wut réew mi kenn defagul na ko dëgg man nag li ma xam ne daal moom jàpp naa ne moom su ma ko doon conseil mooy turu partem bi na ko sensé gëm sa bopp loolu mbir moomu dafa aju ci mbirum yàlla gëm sa bopp dëgg la waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ne Aboo Jahlin li ko lor mooy genn wàllu turam waaye man su ma ko doon conseil dama koy wax Bougane sensé waatal titre sa tur wi gëm sa bopp tekki jot na yooyu day dafa aju ci yàlla aju wut ci loxol nit. beneen bi ci des nag ma leen koy conseil mooy Mimi Bougane ku nekk xam ne am na dolo ci campagne jóg campagne rek pour Amadou Ba jóge fi loolu Bougane mën na ko Mimi mën na ko ci condition yi nag laa leen wax ne ci lañ koy defee mooy ñoom ñëpp ñu rensewu ci ginnaaw Ousmane Sonko. gis nga président Bougane heure bi waroon naa fekk mu nekk député wala mu nekk maire waaye bi mu dikkee naa couleur yi affaire yooyu ca kii ba génn ca dafa xamul ne dafa am ci mbir yi ñaar yu ci am benn bi Ousmane Sonko lenn li may yàlla la li ci des askan wi ñoo ko moom. gis ngeen askan wi ñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko te bu fekkee ne di ngeen wax lu wér la ci yéen vérité la ngeen ne bëgg fee jële ñii topp leen ci ginnaaw askan wi ñoo yore doole yi askan wi nag ñi ëpp ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko bëgg fee jële président Macky Sall loolu bëgg fee jële Amadou Ba di la ngaambeetu ca keneen loolu mooy li ngay bay du ñor
mooy mbay mu dul ñëw mooy xiin wudul taw lay doon xiin wudul taw te borom xam-xam yi dañuy wax ne bu fekkee ne foo joxoñ jant ba féete foo joxoñ rek muy ab jant del joxoñ ci saw bi kon na joxoñ leen ci Ousmane Sonko ànd ak moom jéggi étape yépp dégg naa benn baat bu buggaan wax sax ci kii di wax ne Mimi Touré dafa nekkoon loolu nit ñi dépassé nañ ko Mimi Touré dafa nekkoon ci APR rek dafa la bokkoon loolu képp ku koy wax rek yëgoo li xew ci réew mi ku tardé nga loolu politique du ci dara même lu dul politique sax loolu du ci dara kon loolu di ko tudd ak di ko répété waat loolu lu garaaw la saaba yi am na ci ñoo xamante ni fan njëkkoon a nekk mun la nettalee Xaalid ibnu Walid xale Uhud nga xam ne sëñ bi daanaka buñ la ko nettali woon da nga naa déedéet nan bàyyi yooyu te nettali yu rafet yi am te teew te doon yu rafet nan koy nettali moo tax borom xam-xam yi sax dañoo boole ci xam-xam dëgg-dëgg kenn saxaaba yi seen njuumte yu nu am bu ko kenn nettali nan nettali seen yu baax yi ndax loola mbirum nit la ko ñoo xam bu ko defee Mimi ñu bàyyi ko xel ndax jigéen bu mel ni moom ci campagne amuñu ko de kenn amu ko te ku nekk ko bëgg Macky Sall tey bu Mimi Touré bu ko neexoon tey mu dem rancé wu jiite campagne wu Benno tey bu ko neexoon ci guddi tey gi wala bisu tey bi bu ko neexoon suba mu xëy ñu jiitalaat ko ndax amuñu ko koo xamante ni nag kenn amu ko yow yaa ko am da nga koy téye kon Mimi téye leen ko da ngeen rancé wu ci ginnaaw Bougane rancé wu leen ci ginnaaw Ousmane Sonko askan wi ñoo rancé wu ci ginnaawam rancé wu ci du wàññi wërsëg du gàttalu fan du def dara du wàññi daraja du wàññi personnalité mbirum yàlla la nangu ko dafay noppal xol woyofal ay cër gaawal ab dox ñu taxaw fi di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal sunu wërsëg may nu mujj gu rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor